pongaari day ma nga naan ca lamb ja ay ca yàgg na tribune yéene kaay mel ni ku naan man gaa yaa nga ba jaaxle ci kan la président Macky Sall tabb nag ci waa Benno Bokk Yaakaar yéene kaay bi dee média bi naan man Amadou Ba moom ma ngay wax saa si tembe waxu deuxième tour l'observateur naan man waxtu woo xam ni baat yaa ngi xojee gaa yi nekk salle d'attente mel ni kuy xaar résultat bak le soleil yéene kaay naan ko déet gaa yi kay fi mu ne tiitaange goo xam ne maar day taali moo na ci ñoom tiitaange goo xam ni kenn kese képp dong moo xam lan mooy am l'observateur naan kon Sall bu dee tabb nag dafa mel ni ku arrière de di xoolaat daal di yëraat ak a lambaatuwaat le soleil ne ko moo taxit gaa yi jaaxle nan fi mu ne Sall li ne sa dënn ak ka nga tabb ne sa bopp wax ko laas naan kon en tout cas combat gi moom tàmbali na diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba Marwan Ben Yahmed bu Jeune Afrique ne man de su ma doon Sall moom Amadou Ba laay tànn tribune yéene kaay naan man Amadou Ba nga xam ne tànnagun ko ma nga naan Ndakaaru jël Joob Sangomar day kenn mënu koo gagné tribune ne ma lii la premier ministre wax ne présidentiel gii buñ ca jaagaree jëm ca mën ñoo ñàkk nag jëm ci ñaareelu wërngal ba deuxième tour yéene kaay bi dee média bi naan kon xam nga tol du xam nga tol présidentiel foro xee ci yéen waa Benno Bokk Yaakaar yombam moom da ngeen koy dégg ndax mënta am ndax Ndakaaru rek yow Amadou Ba yaa ngi koy xëccoo ak Abdoulaye Diouf Sarr te yéen ñaar ñëpp yéen a yem fayallaahu ndax élection moom da ngeen dégg gagné mësu leen ko def ñeneen ña nga xam ne nag ci biir Benno nee ñu ay candidat lañu yéene kaay bi naan kon ñoom fuñ toj ku leen xam daanaka base politique bu dëgër sax amuñu ko laas naan man premier vice président bu assemblée nationale ak secrétaire national bu diaspora bu APR nee ñu daal président Macky Sall tabal Abdoulaye Daouda Diallo Mamadou Lamine Diallo ci waa Grand Place ne xam nga sénégalais yi sax dañoo faf jàppee palais présidentiel googee marché Mor Yombale jàppee ko nag taabalu yaa ngoone goo xam ne dañ koy waxaale joxuñu gëdd joxuñu cër palais bi ku jóg laa ne la ne candidat laa te tegoo ko fenn maître Abdoulaye Tine mel ni ku naan kon ñi ngi samp seeni ndënd waaye lu samp gi bari nañu bàyyi xel parrainage bi ne Sall moom mi ngeeg fekk parrainage am rek léegi seggatul waaye saañ la woo xam ni day tëj ba ñenn ñi mani la duñu futteekoo ci bouteille bi naan dañuy génn booba maître Abdoulaye Wade ak Viviane Dey nee ñu ñibbisi nañu ci Ndakaaru ni ki démb l'enquête quotidien naan man opération nag seetal wecc doom ja Karim daal di dëkk ñu tàmbalee def ci xel yi ne Karim moom deful waxul yëgul tinul direct news ne ma en tout cas téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñetti milliards yi ñu ne woon moom bi boo Bourgi nguurug Sénégal da koo war a fay état bi day ma ngi koy teggi ndànk-ndànk di xamle ni dara laa ne la dara yore luñ ko bi boo Bourgi te fay ñu ko réew mi quotidien naan man beneen kaa ngi nii muy Khalifa Ababacar Sall moom maire bu yoo Seydina Issa Lay Samb xamle na ni Khalifa Ababacar Sall mi ngi ba tey biir Yewwi Askan Wi waaye ba nii ma ni la xaaf benn convocation duñ ko jox ngir nag Khalifa mi mën a dem ci jotaay Yewwi Askan Wi yi booba réew mi ki jafe-jafeem pôle judiciaire financier bi nga xamante nañ ko ci réew mi mu war a remplacer ñoom CREI ak yeneen maître Ousseynou Gaye ne ma ne la ay faay bari na ca ndax dañu koo yaatal ba mu laal benn pàcc ci droit goo xam ne ña ñuy atte bés bu yàlla sàkk ñoo ko war a yittewoo Sall nag faw mu xool mbir mi lu ko mooy làmbaay ñaaw Pape Modou Fall directeur de l'emploi ci lii quotidien ne réew mi day làmbaay bu fi ñaawee ñu ne te ñun la neex ndax nag réewum Sénégal bu nu sooboo ci xàcceendoo dóorandoo la ñuy wax ne pétrole ak gaz gi daal mën na caa mucc mën nañu jël pétrole beeg gaz bi nag tànqandoo ko jëfandikoondoo ko la cay bàyyeekoo doon meññeef ci réewum Sénégal ñu daal di joyanti suñu réew te bu ñu bëggee mu am Pape Modou ne xàcceendoo dóorandoo kese dara du ko dindi en tout cas réewum Sénégal moom mi ngi jëm ci guuta le point yéen kaay naan man déet balaa ngay dem kay moom Madiambal Diagne bind na ab téere boo xam ne diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr lay nettali la ca xew ak la nga xam ne Adji Sarr dund na ko ci coow loolee Vox Populi naan man waxtu woowu réewum Sénégal mi ngi ni xuus ak jafe-jafe yoo xam ne nguurug Sénégal war na jóg saafara ko jafe-jafe yoo xam ne dëgg-dëgg moo yitteeg sénégalais yi waa aftu ci boppam nga xam ne ñooy tataay yi sénégalais yi ñoom la ñuy jël ngir dem ak dikk gu ñoŋ aftu googee mi ngi ci gréew goo xam ne ñetti fan la fi mu ne liggéey bu dox ci réewum Sénégal de yàlla xam source aane ma waxtu woowu it ca Touba ña ngay waajal màggal ga waaye it ONAS waataloon na leen ni mbënd moom dañ koy dégg rek waxtu woowu ma ne la waa Touba day askan waa ngi toog ba jaaxle diggante Mbàkke ak Touba moom dem fa daanaka jaxannama la l'hôpital ya ba ci ndaamatu ma ne la dafa daal di lóor soo demee ba l'hôpital ba nekk ca ndaamatu yéene kaay bi naan man bureau ya fa ñuy fajee malade ya fa ñu leen di consulter fa ñu leen di hospitaliser lépp fees ngir yegg ci mairie bu Touba sax ma ni la il faut nga yéeg ci ay xeer ngir roñ-roñi door a dugg ci biir mairie ba tax ba ngir egg ca grande mosquée ba faaw nga fay juróom benn téeméer lu ko mooy doo yegg yéene kaay bi naan man waaye ana waat yi nga xam ne ONAS waatoon na ko ana waat yi nga xam ne ñu yor mbënd mi waatoon nañu ko ne Touba moom taxalikoon
mbënd fa yàllaaxu yéene kaay bi ne ma France daal di xidéem dara amu ca tey jii la fa nawet ba gën a lóoral turbine naan man jafe-jafey sénégalais yi jeexagul ñu ngi waajal tam xarit ganaar nekk daanaka doom bu góor ci réew mi góor nag mel ni ku tëb daal ci xaal dese na ko wenee nuk tëb fi mu ne ban jaaxle la xarit joo bu amee yàlla la ci fëq la muy àndal ñàkk teg ci cher lool ci réew mi bugaan ci l'indépendant yéen kaay naan déedéet ki ñu war a waxal kay mooy président Macky Sall ndax nag bu ñu nee pétrole ak gaz feeñ na ci réew mi te loolee mën naa jur ay waxtu woow la nga xam ne moo nekk ci cay tuñtuñal sénégalais yi di leen ci dundaloo jaxan na ma goo xam ne maar day taali bugaan géey dani ne Sénégal ma ni la ndóolloo nañu yemunu ca léegi dañoo jël suñuy am yematun ca jël suñuy am dañoo jël takk der la ñu ñuy def maar day taali goo xam ne ci sunum réew di ñu tàpp ak a dóor ci alal joo xam ne sunu yo sax demal ba Kédougou or ga fa feeñ mani la askan wa terewul ña ngi fay dund jaxan na ma goo xam ne maar day taali ñeneen la ñu jële bitim réew ñu ñëw di exploiter or gi exploitation googee mani la doomu Sénégal bu ca wax doomu Kédougou goo xam ni génn nga wax ca ñu dal sa kaw ba maar day taali yéen ci ndool Sénégal ya mun ci xiif Sénégal ya mun ci mar dañoo fekk nag sunu am ci boppam bi ñu ci tuntugal ku ko weddi nag bugaan gay dane ne demal ba Kédougou doomu Sénégal ñu ngi fay dund ci seen biir réew loo xam ni maar day taali waxtu woo Walf Quotidien ma askan wi moom am nañ fulla bind gouvernement gi nag ne ko dañoo bëgg nga leeral nu dëgg-dëgg wooyefal gi nga xam ne diis na si ñun nara faat góorgóorlu soo jëndee courant balaa ngay xef xipi mu daal di jeex dañoo bëgg nag yow gouvernement gu Sénégal nga andi lu ci gindee ki leeral ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm. jërëjëf Matulaay Thioub Ndoye cant ak ngërëm ñeel na la